ci barkeem yaaram bismillah yi ma doore way wi ci barkeem tey dama ñëwaat fu bees tàq fu amul benn tey nag dama ñëw di bëgg li nga xamante ni mooy sama yaay ji léegi nga ne ma dégguma dee ma Asta Diop mi nga xamante ni moom rek dafa bëgg li nga xamante ni mooy góor yàlla bëgg ko lool sopp ko lool di fête li nga xamante ni du ànd ak moom bu gisee ne préparé màggalu Tuuba nga ne ma dégguma dee bu ànd see kan góor yàlla mi nga xamante ni mooy ab sangam bu bëgg ko lool yaakaar ko lool sopp ko lool te du ko tëkkalee kenn nga ne ma dégguma dee mu nekk fàkk kenn koo xamante ni mooy ay wuju péccor goom mi ki nga xamante ni moo di Fat Diop séeri sang bi mu nga ne ma dégguma dee ak kan am ñang séeri doon jiili mi nga xamante ni moo la ñëpp du ràññee jiili mi nga xamante ni mooy borom sañ-sañ borom lépp ak lépp borom sëppay Sëriñ Abdou Khadir Mbacké borom Touba Guédé bu soof barke Maam Pera Fall borom Baxdaat mu bokk jiili mi nga xamante ni moo la ñëpp du sopp ma Asta Diop mu ngi koy bëggal lool te wax na rek mu ànd si kan keneen kan nga ne ma dégguma dee góor yàlla mi nga xamante ni mu Asta Diop di koy bëgg bu bëri doole nga ne ma séeri góor yàlla ngoog xool ko foo ko gis saa ko yàlla bi ngay gis mu bëggee ñi nga xamante ni ñooy ay góoram kan ak kan jotul lay bi nga xamante ni mooy borom sañ-sañ borom bëggeel borom bëgg lépp ak lépp moom la kan ak kan bi nga xamante ni mooy soxna benn kii bi sama yaay boobu nga xamante ni dama ko sopp moom nag dama jël sànc rek moo wala ko boppam ñu benn kii bi nga ne ma moo bëgg li nga xamante ni caka-caka yi ku bëgg sànc rek boo gisee kontaan jàppal si moom te xam ne boo ko rombee romb nga ko boo ko romb nag romboo ko rek nga xamante moo fi nekk kan la si topp gi nga xamante ni mooy handicapé mu du ko sori mi ngi nekk fii si diwaanu Tawfekh moo la Asta Diop mi ngi lay bëggee di la ñaanal jàmm ak tawfeex ki nga xamante ni nag moo di Asta Diop borom la benn mu ngi nii moo ngi koy préparé li nga xamante ni moo di 18 safar soppay Serigne Saliou Mbacké mi nga xamante ni moom nga xamante ni dafa bëgg Serigne Saliou ba bëgg ko lool ba di ko tëkkalee kenn xoolal Serigne Saliou Serigne Khadim Mbacké mi nga xamante ni moo ko bëggal boppam kan la góor féeri góor yàlla nga bëgg gisee sa ko yàlla nga ñu dëgg seen te wóolu kenn ku ñu góor yàlla sopp ko yaakaar ko wóolu ko te nga xamante ni Asta Diop ñu ñaanal màggalu jàmm ak salaam